képp koo xam ni or na ko dina la faral bàkkaaru 1 an su fekkee or nga ko moo tax or gi am na ci solo. waaye bi ñu demee ba weeru koor wàcc nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni tànn sa bu la neex la bu la neexee oral bu la neexee bul or nekkatul loo xam ne lu ñuy insister la mi ngoog ñun loolu lañ ci am. su ko defee juif yi itam ñoom continué nañ di ko or ci seen datu bopp ci seen jour bopp ci seen imagination bopp. ñu gis ni soo demee fu demee ni ki Irak wala nga dem Iran wala nga dem feneen fi la nga xam ne fa la siit yi dëkk da ngay gis ni ñoom itam am na benn manière boo xam ne moom lañ koy feetoo am na benn façon boo xam ne moom lañ koy feetoo mooy lan ñoom dañ ko tuddee yow bisu naqar bisu tiis bisu mbugal bis boo xam ne bisu métti la woon ci ñoom ndax ñoom nee nañ mooy bis bi nga xam ne exactement ci lañ rey yan suñ sang ba Xuseyn sëtu yonent bi di doomu Aliyun ak Fatima ca Karbala fa lañ reyee sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Xuseyn mbugal ko mbugal yu métti xañ ko nu duñ ko jox mu naan muy ñaan ndox ñu bañ doom ja di ñaan ndox ñu bañ ñu rey ko fa te siit yi moom lañ jël comme repère Seydina Aliyun mooy seen njiit moom lañ gëm moo tax nag rey boobu nga xam ni rey nañ ko ca Irak ca place bi ñu tuddee Karbala ñoom moo tax bis bii lañ ko rey muy bisu tamxarit moo tax ñoom su tamxarit ñëwee dañuy wëlbatiku di mbugal seen bopp dañuy xott seen bopp muy nàcc ñu commencé di ci def ay yu métti da ngay gis ni dañ ciy jaalante di ci jooy di ci xott seen yaram muy jooy moo tax ñu bëri di ci mbécc seen bopp di ci tuur seen deret ngir li nga xam ne ni moom lañ ci def Seydina Xuseyn pour wane ni bis bi naqar am nañ ci. moo tax léeg-léeg nga gis yenn sénégalais yi di am jumte sax ci boobu anam naan yow yaa ngi ree di kii te bisu Karbala du bis boo xam ne war na ci ree du feet du lu ñu war a kontaan waaye bis la boo xam ne bis mbugal la ndax dañ ci war a naqarlu ndax ci leen rey Seydina Xuseyn déedéet bi tamxarit juddoo ak bi ñuy rey Seydina Xuseyn ay ati at la ay ati at ba bis bii di juddu boobu xamaguñu woon Xuseyn boobu Xuseyn juddoogul boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu Xuseyn ci boppam juddoogul ginnaaw gi ba Yonent bi jóge fi ci lañuy doog rey Xuseyn kon Seydina Xuseyn dafa tombe reyam dafa tombe ak bisu tamxarit waaye du cause bi nga xamee ni moo tax a jóg tamxarit ba tax ñu yaakaar dañ ci war di ree dañ ci war di jooy dañ ci war di xott suñu yaram loolu lu jar a bàyyi xel la ñu ko lu jar a bàyyi xel la léegi nag dañoo gis ni Sénégal biñ ñëwee ban taxawaay lañ taxaw ci wàllu tamxarit dañoo gis ni am na ñetti groupe yoo xam ne moom lañ fi seetlu fii ci Sénégal ci wàllu tamxarit am na ñoo xam ni naka fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon noonu lañ koy defee suñ ñëwee li nga xam ne moom la ñuy yittewoo mooy macha allah na ngay or bis ba ña ngi cey julli ña ngi cey ñaan ña ngi cey jégalu yàlla em ca loolu mooy li nga xam ne moo tey cosaan ngir sant ci yàlla gërëm ci yàlla topp ci xam ne ndamu islam la woon. waaye am na ci groupe boo xam ni dañ ko gis muy benn cérémonie religieuse boo xam ni ñoom ci boppam ñoom ñoo ko créer seen bopp ni bis la boo xam ne bàkkaar amu ci loolu la neex def loo def rek dagan na su ko defee ci seen imagination bopp loolu lu jar a wax la créer ci benn jeu bu ñu tuddee taajaboon macha allah ñu ne nag ñoom guddi gi sax lañ insister nde li ko taxoon a jóg mooy bëccëg bi nga xam ne ci ngay war a or ci nga war a def li ngay def dimbale ay jirim waaye ñoom biñ ñëwee dañ ko def foowukaay créer ci lañ tuddee taajaboon wane ni diina ji moom moo ko indi nee na dagat lépp dagan na ci su ko defee yenn yoo xam dafa aram ci islam ñu ne guddi googu dagan na ci guddi googu amul bind bàkkaar su ko defee sañ nga sàcc soo demee taajaboo ni sañ nga dem ci ngunu jàmbur sàcc ganaar ya sañ nga fekk loo xam ne mu ngi ci ëtt bi te fatuñ ko woon nga sàcc ko yóbbu góor ña daal di donte sàcc dañ ko araamal ñu ne bis boobu du araam sañ ngaa sàcc te doo ci am bàkkaar ñu wëlbati ko ni amul bàkkaar moo tax jigéen ñi di sol yëre góor di mas di seen i document nekk comme góor ñi di jigéen lu su ko defee loolu nga xam ne islam daf ko tere te alak nañ yàlla subhanahu wa taala jëppi na aw xeet boo xam ne bañ koy def mu tere leen ñu bañ dafa jël suuf sa ekkati ko ba mu tiim leen mu këpp ko seen kaw ndax mbon goo xam ne bon na ko muy wàllu ngóor jigéen mooy di nuru lu góor te fekkee yow jigéen nga di nuru jigéen
te fekk góor nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bépp góor boo xam ne mi ngi jël dëkkasement jigéen di jiima jigéen lu yàlla subhanahu wa taala nee na yërmande moom du ko xam xanaa keneen waaye safara la jëm que góor guy jigéen lu wala jigéen juy góorgóorlu kooku moom yërmande yàlla du ci dugg waaye sénégalais yi nee nañ bis boobu kenn du ci bind bàkkaar sañ nga ko ban texte lañ ko amee ba léegi gisaguñ ko du alquran du sunna moo tax jar naa bàyyi xel su ko defee jigéen ñi di sol pantalon di jël seen kii di yor seen kii góor ña dem wodd dem puudaru ji dem musóoru ji loolu Sénégal nga koy gis doo ko fekk feneen te loolu aada la boo xam ni ñoom ñoo ko créer seen bopp mais amul fen ci bis boobu ngay ñëw fekk macha allah ñu wëlbatiku ñëw di ba su jant ba sooyee ñu wëlbatiku def benn jal commencé nag jal ba dañuy jël benn danku cere daal di ko ciy suul daal di jal ba ña ngi koy defi seen i ginnaaw ñoo di ko buux ci ginnaaw ne di ko buux ba mu nekk benn jal ñu ekkati bool wala leket wala këll wala bañuwaar di ko di wax di ko ci këpp ñu ne parce que loolu soo ko defee mën ngaa fekkee déwén fan lañ teg loolu amul ci alquran amul ci sunna amul ci sahaaba yi amul ci benn place boo xam ne nee nañ leen da nga war def benn jal boo xam ne sa ginnaaw nga koy suule soo paree nga koy këpp loolu amul fenn kooku ñoom ñoo ko ci rax mi ngoog su ko defee am na benn xeetu yelwaan boo xam ne du yelwaan koo xam ne ñàkk ko waral du loo xam ne aajo ko waral mais benn phénomène buñ xewal la boo xam ne dañ ko def mu nekk benn foyekaay muy wëlbati ko di topp kii yi di topp kër yi naan taaja boon àllee sama taaja bi àllee balaa ma koo bàyyi loolu Sénégal da nga koy fekk doo ko fekk feneen lu dul loo xam ne dañoo ñëw Sénégal jël si ko fi ñaa ngi gis su ko defee lu nekk lañ cey wax ñii su fekkee ndongo daara yàlla xëy na ñoom ñoo ko sosoon ci benn sagesse boo xam ne moo ko taxoon a jóg nga xam ne biñ ñëwee boobu diine ci tasagul ñu wëlbatiku di wane ni alquran war na mën a manifesté wu ca commencement ba loolu la woon muy taajaboon di ngeen tey ngeen yéemu ndax taajaboona bi bala ma ko bàyyi war na ci mu dina jeex isa hawa jeex ma dalla jeex saaxibukum jeex wa ma rawaa jeex di répété ñu naan lii ñuy wax lan la ñu ne lii alquran la ñu ne alquran yi fu mu jógee ñu ne ay yonent bee ko indi kii daal ku ci jég nangam kooku politique boobu xëy na ci ñenn ñi nee nañ foofu la sosoo woon tey ngeen yéemu ci li nga xam ne moom la islam indi waaye mu jóge nag lañ ci indi ay sabat di ci indi ay lépp xajo ci yooyu ñu ci rax looloo tax usul dafay faral di bañ di ba dafa am nañ tuddee saddu zaria ci islam saddu zaria mooy lii dara nekku ci waaye soo ko toppee mën na la yóbbu ci lu aram islam nee na bu ca dugg parce que lépp lu yóbbu nit ci lu aram rek jàppal ni dafa aram parce que fam nar a mujj dafay aram kon loolu mooy loo xam ni foog ñu jukki ko wane ni bii groupe ñoom loolu lañ gëm am na beneen groupe boo xam ni lañ gëm la ñuy xaar ca taajaboon ga mooy cere ya nee nañ cere foog mu am ci guddi gi cere mënul ñàkk nee nañ cere gi moom mënul ñàkk lu mu leen coûté nag lu mu leen coûté rek jaral na leen ko da ngay gis ni daf leen di jaral yomb yoo xam ni réeroon na sax mun nañ dem Dakar jëndi ko fa su ko defee dañ ko boxoñ utal ko ay tur ni daal guddi cere la guddi cere bi kenn xamul fu ñu ko jëlee ndax Makka bi Yonent bi doon dund cere amu fa Madina cere amu fa la ko wër cere amu fa cere di xanaa ci naar yi Maroc la am te xanaa foofu du foofu la nga xam fa la dina ji dina fan lañ jëlee cere ji kenn xamu ko waaye nag su fekkoon dañ ko defoon comme dund simple nga xam ne yow da nga nam sa cere defar cere dara nekku ci waaye nag pour islamiser ko wala di ko ni islam bee ko fi indi wane ni yàllaa ko digle Yonent bee ko digle ni nañ togg cere nañ ci def lu nekk loolu moom duñ ko gis ci benn texte te xaw naa tas kër yi nag parce que su ñëwee borom kër gi dañ ko ci forcer fexe ba wëlbati ko jëndloo ko ay ganaar jëndloo ko ay bukk suñu paree jigéen ñi seen bopp am na yu ñuy seq yoo xam ne nee na ñooy dañ ko war a tibbal seen goro ya dañ ko war a seen yooyu yëpp lu diis la moo tax jot na sëkk nag ñu taxawaat dellu siwaat nag ci événement diine yi wax nit ñi dëgg parce que dafa am ñoo xam ne seytaane lañ ñoon ni soo nee kalang-kalang ñu ne dañoo contre mag ni lii dañ ko fi fekkoon suñu bàyyi ya dañoo fekkoon ñu koy def kon kenn war cee ngaan kañ loolu terme boobu jiitu na ñun jiitu na suñu papa jiitu na suñu maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee di corriger dañ doon wax naan inna wajadna abaana ala ummatin
wa inna ala atharihim la muqtadun ñun duñ yonent bi li ngay oote ñun pare wuñ pour uyu la ci parce que li ñu fekkoon suñu maam yi di ko def ak suñuy bàyyi moom la ñuy topp te lii la woon te mosuñ gëm benn yàlla mosuñ jël xam nañu islam seen islam bi yóbbu ko ca àll ba loolu terme boobu yàgg na fi su ko defee nag waaye du tee ñi war a wax nañu wax ñi war a corriger nañu corriger ñi war a dindi nañu kin kon lii moo nekkoon xutba tey wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.